assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi bàyyi xel seen YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ay tegtal jëm ci luy saafara bëñ buy metti bëñ buy metti muy douleur dentaire wala maux de dents mbokk yi bëñ buy metti ana lan moo koy saafara di ko dalal ba mu dal bu ngeen ñu teewloo fas yéene nañ leen ci indil ñeenti tegtal muy 4 astuces incha allahu rabbi kon nag mbokk yi ñu dem. tegtal bu njëkk bi day jëm ci koraay mooy doomi coton mooy witteen kon ki bëñam di metti na jël koraay mu koy suuroo mu koy suuroo incha allah rabbi yàlla mën na koo may jàmm mbokk yi ma fàttali leen ne koraay mooy doomi witteen mooy coton kon nag tegtal bu njëkk baa ngoog tegtal bu ñaareel bi day jëm ci fuddën nit ki day jël xobi fuddën mu dëbb ko ba mu mokk daldi koy jaxaseeg tuuti lem mu taf ko ci bëñ bi metti wala bëñ yi metti ma waxaat ko nit ki day jël xobi fuddën mu dëbb ko ba mu mokk wala sax mu dem jëndi sungufu fuddën muy poudre fuddën dina jaay ci marché yeeg yu ni demee mu daldi koy jaxaseeg tuuti lem taf ko ci bëñ bi metti wala bëñ yi metti kon ñaareelu tegtal baa ngoog ñetteelu tegtal bi lu ñuy bind la te ci mburu lañ koy bind nit ki day jël mburu mu daldi ciy bind aaya bi te mooy alam tara ila alladina xaraju min diyaarihim wa hum ulufun xadara almawti fa qaala lahum allahu muutu aaya bi mi ngi ci suuratul baqara aaya 243 suuratul baqara verset 243 waaw aaya bi nii la koy binde alam tara ila alladina xaraju min diyaarihim wa hum ulufun xadara al mawti fa qaala lahum allahu muutu gi nag da koy baamu ñett yoon muutu bu ko bindee ci mburu mu daldi jël mburu mi daldi koy sàqami ci bëñ bi metti wala bëñ yi metti bu ko sàqamee ba mu mokk du ko wann de da koy yàbbi daldi koy sànni ab dawkat mooy ab xaj kalbu chien waaw ab xaj la koy sànni jeex na kon ñetteelu tegtal baa ngoog ñeenteelu tegtal bi mi ngi jëm ci vinaigre ñu gën koo xam ci bineegar kon nit ki day jël bineegar daa di koy tàngal bu yam maanaam da koy nuggal tàngal bu yam daa di ciy def xorom di ko gallaxndikoo muy di ko sexaka yàbbi bineegar daal la nit kiy jël tàngal ko bu mu tàng bu baax de da koy tàngal bu yam muy da koy nuggal daal di ciy def xorom bu paree mu jël bineegar boobu nga xam ne moom lañ tàngal bu yam def ci xorom mu koy gallaxndikoo maanaam di ko sexaka yàbbi mbokk yi daal ay tegtal la yoo xam ne daal nee nañ baax na ci bëñ buy metti kon nag damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam